mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci histoire benn xale bu jigéen boo xamante ne indi woon na fi histoire am waaye naka laataa may ñëw ci beneen histoire bi nga xamante ne moom la fi indiwaat ma leen di fàtte ne rek bu ngeen amee loo xamante ne surtout nag ak julli bi nga xam ne daal di nay jub si rawatina nag ngeen xam na ne bu julli gi jub see defkatu ñaawteef yu bari dañuy daal di jóg maanaam ñi nga xamante ne duñu liggéey waaye ku liggéey ñu ñëw daal di tas sa yaakaar mun ngaa partager expérience boobu bu ko defee mbokku internet di gën cee mën a bàyyi xel bu baax a baax gis ngeen temps yi ci ginnaaw ay tontine comme sax wala ay avec la gars yi ñenn ñi naan dañ ko këpp yóbbu ko ñi naan ñi ko yoroon xëy na am nañ ci luñ ci xam wala daal yàlla rek a xam parfois aussi ñu sàcc ko ci ñoom loolu yëpp nag expérience la yoo xamante ne mun ngeen ko partager ak mbokku internet yi wala ñi nga xamante ne da nga leen di dénk ay terrain ñu daal di lay suufu wala nga dénk leen daal loo xamante ne confiance nga am ci ñoom ñu suufu la ba pare jekku la ba jël ko yóbbu te nag wax dëgg fa yàlla doo am benn preuve buy wane ne yow yaa ko moomoon ndax bi nga koy sekk ak ñoom teraanga rek nga leen daal di ji ñu dem ba ci biir ñu daal di lay jekku war la yooyu yëpp nag expérience yu am solo la mun ngeen ko partager ak mbokku internet yi bu ko defee ñoom tamit bu ñu tolloo foofu ñu xam bu baax a baax joxe à confiance totale daal jébbale sa lépp wóorul parce que nag àdduna bi wax dëgg fa yàlla jamono bi moo daal di jaxasoo ñi nga gën a wóolu ñooñu en général ñoo lay daal di def ay yenn yi ba tax na nag ñu bëgg ku ci am genre expérience boo xamante ne moo xam kër moo xam terrain moo xam lu mu mënti doon expérience yooyu nga daal di koy partager ak mbokku internet yi ay ca xale bu jigéen bi nag wax naa leen indi woon na fi nettale moom nag nee na d'ailleurs bala moo dugg ci histoire bi mu indiwaat day remercier mbokku internet yi ndax nee na moom moo fi indi woon histoire boo xamante ne yaayam da koo dugaloon ci mariage forcé maanaam mu sëyi kër bàjjanam bu bokk ak papaam nday ak baay mais ci mariage boobu it waxoon na leen ni jëkkër ji da ko doon torturer wëlbatiku aussi doon ko jaxaseeg yaayam daawu ko déglu lu jëkkër ji wax rek yaay ji da ko daan gëm di ko woo di ko xas di ko torturer maanaam amul fenn jàmm ndax ñàkk déglu bi nga xam ne yaayam dégluwu ko woon waaye nag nee na mbokku internet di ginnaaw bi nga xamee ne jàllale woon na histoire boobu émission nettali ba yàlla def ngeen daal di commentaire jox ko ay conseil ci histoire bi nee na jëkkër ji daal yàlla def na ba jëkkër ji benn jour daal di yem ci histoire bi daal di koy déglu nee na bi nga xamee ne jëkkër ji déglu na ko nag wax dëgg fa yàlla alhamdulilah jëkkër ji soppeeku na ba fu soppeeku yem léegi jëkkër ji mi ngi koy traité bien d'ailleurs sax ni muy wax ak ñun mbokku internet di nee na jëkkër ji da koo jàppal xew maanaam xew bi xam naa après Tabaski lay doon jàppal na ko xew daal te boobu ba léegi loolu yëpp mënu ko woon a am ci jëkkër ji grâce à vos conseils yi nga xamante ne conseils yi ngeen ko ci émission nettali ba tax jëkkër ji seetaan ko depuis boobu mi ngi dund jàmm mi ngi dund salaam nee na nag vraiment lu waral sax mu indiwaat beneen histoire am ndax nag wax dëgg fa yàlla boo amee jafe-jafe nga jaarale ko ci émission bi mbokku internet di conseiller ko nee na gis na tan gis na changement bu mag a mag ba léegi mook jëkkër ji yaa salaam la ñuy daal di dund nee na loolu nag wax dëgg fa yàlla da leen koy daal di santé yéen internet yi nga xamante ne kontaan na ci yéen gis na commentaire yi gis na xel yi ak xalaat yi ba tax na tey jëkkër ji daal di nay soppeeku loolu nag wax dëgg fa yàlla mbégte la ndax ñun nag bu ñu sañoon képp ku fi jaarale sa émission rek problème bi tax nga indi ko fi yàlla def nag mu daal di faju mbokku internet di aussi xam naa ne dinañ ci am mbégte ndax nag wax dëgg fa yàlla ñoo xamante ne à chaque fois ñu ngi joxe conseil bu ñu sañoon conseil yooyu day daal di am résultat kon nag soxna si yàlla na jàmm yàgg xew boobu sa jëkkër ji jàppal la yàlla nañ ci egseeg jàmm te bu soobee yàlla nga daal ñuy invité ñu daal di ñëw lekk laax ak waa timu nettali yëpp ak internet yi commentaire incha allah rabbi ay ca mi ngi noonu ginnaaw bi ñu jàllee ci loolu nag dafay indiwaat beneen histoire am moom xale bu jigéen bi nee na dafa bëgg ngeen jox leen ci conseil parce que histoire bi mu indi nee na fameem la daal di concerné ndax nee na moom ba ñu nekkee ay xale laataa sax muy dugg ci sëy bi mu njëkkoon a indi moom la ak ñaari frère am ak yaayam ak papaam nee na nag yàlla daal di dogal papaam seen famille papaam ñu mu bokkal ndey ak baay ñaar kese lañu maanaam maamam bi jur papaam ñetti doom la am maanaam papaam ak bàjjanam bi nga xamante ne tey mooy goroom maanaam bàjjanam bi nga xamante ne moom lañ ko may doomam tey ak seen beneen rakku papa maanaam ñett kese lañu woon nee na nag yàlla daal di dogal
ki nga xam ne mooy caat bu góor bi ndax nee na bàjjen bi papaam moo ci topp après beneen caat bu góor daal di ciy topp loolu kese la maamam amoon ci àddina léegi nag nee na ki nga xamante ne mooy caat bu góor bi jamono yi nga xamante ne ñoom ay xale yu ndaw lañu moom mi indi histoire bi ak magam ñaari magam yu góor yi nee na booba ki nga xam ne mooy caatu maamam bi dafa nekkoon Dakar di liggéey ndax nee na kooku yàlla dafa def dafa teel a dem Dakar bi nga xamee ne teel naa dem Dakar nee na yàlla ubbil ko ay bunti xéewal bi nga xamee ne nag yàlla ubbil na ko ay bunti xéewal nee na tandis que moom papaam amul dara nekk ca dëkk ba en même temps aussi daal di dëkk ci kër famille bi nee na bi nga xamee ne papaam amul dara en même temps nekk ci kër famille bi nee na naka situation yi daal di méttee métti nee na jamono yooyu pour ñu am lu ñu lekk sax problème la woon nee na seen yaay dafa daan sonn bu xëyee seen papa bañul waaye loxoom jotul woon ginnaawam nee na bu ko defee seen yaay moo leen doon lijjanti lu ñu lekk nee na booba ñoom ñu ngi nekk ay xale maanaam ñaari magam yu góor yi ak moom mi nga xam ne moo jottali histoire bi nee na nag mu metti woon torop dañ daan xëy journée lëmm laataa ñuy am lu ñu lekk seen yaay day sonn ba nga xam ne lay doog a am as tuut daal di leen indil bu leen ko indilee ñu daal di koy këllamtikoo nee na nag tandis que ki nga xam ne moo di caatu maamam bi di rakku papaam mi ngi woon Dakar di liggéey nee na yàlla daal di ko fay ubbil bunti xéewal nee na mu am xaalis ba jéggi dayo waaye nee na bi mu amee xaalis ba jéggi dayo gestuwu leen faalewu leen ak jàppalewu leen nee na d'ailleurs pour mu ñëw ci village bi sax gëstu leen nee na xalaatu ko te nee na boobu yëpp ñu ngi ci kër gu mag gi kanta seen yaay aussi maanaam maamam moom xale bu jigéen bi mi ngi doon dund waaye nee na ki nga xamante ne moo di caatu maamam bi loolu sax taxul mu gëstu kër ga ndax bu fekkoon ne yaayam nekkatu fa sax ñu ne li fa yaayam nekkatul moo tax mais yaayam mi ngi fa nekk ak papaam ak jabaram ak njabootam nee na taxul a caatu maamam bi gëstu kër ga waaye mbokku internet di lu dul nekk Dakar di yaataa yumbe lu mu am bokk ko xale yi jigéenu Ndakaaru njaay di bëlow maanaam daal yor xaalisam di jaay ak jomba ñaaw daal di fàtte moom fa mu jóge ndeysaan comme na ko woykat ba waxee xam nga am na ñoo xamante ne bu ñu dëggee ca dëkk ba dem Dakar rek ñoom dañuy fàtte ne am na lu ñu bàyyi seen ginnaaw dañuy commencé defa ne ñoom moom Ndakaaru njaay wala sax ñu yaakaar ne ñu juddoo Dakar sax ñoom ñoo leen gën a branché ma ne ko ca cey ñu naan café nee na yàlla def nag ñoom ñu nekkoon ci situation yu méttee metti nee na ba pare kii du caatu maamam bi temps en temps bu ñëwaan ci kër gi sax ñoom xale yi da leen daan jàpp sonal leen torturer leen dunduloo leen dund gu méttee goo xamante ne am na commencement waaye amul fin maanaam ni ngay gisee rek ku dëkk ci kër jàpp ay doombu frère am wala ay doombu sëram dunduloo leen lu metti di leen torturer mayu leen jàmm mayu leen salaam du jóge Dakar ba indil leen sërite faalewu leen lijjantiwu leen waaye bu fa ñëwaan dañuy souffrir maanaam dañ doon yàkkamti sax congéem jeex ba mu ñibbiwaat Ndakaaru ndax coono yi nga xamante ne ak kii di rakku papaam bi daan na leen ko sonal nee na magam bu góor bi nga xam ne mooy taawu yaayam kooku nag loo xalaat ci mettit rek kii di rakku papaam bi daal dina koy teg sonaloon ko witt mayu ko jàmm mayu ko salaam nee na ñu dëkkee souffrance boobu ba yàlla daa di dogal xale bu jigéen bi nee na papaam xëy benn jour daa di feebar bu méttee métti boo xamante ne dañ ko mujjee jël yóbbu ko Dakar daal di ko fay hospitaliser ndax nee na feebaru papaam bi dafa metti woon de telle sorte que région bi leen gën a jege sax daf ne nañ ko évacuer à Dakar ndax situation bu compliqué nee na nag yàlla daal di def ñu daal di évacuer papaam foofu ca Ndakaaru biñ ko fa évacuer nee na feebar bi metti xaw a critique nee na kii di rakku papaam bi daal di jàpp ne papaam day dee bi mu jàppee ne papaam day dee ndax ñëw na ba gis ko ca hôpital ba ak situation bu metti bi mu fa nekkee woon nee na rakku papaam bi daa di bàyyi lim doon def à Dakar daa di dellu dëkk ba bi mu delloo dëkk ba daa di fekk xar ya fa papaam yaroon ay xar yu bëree papaam yaroon na ko fa nee na rakku papaam ji daa di jël xar yi daa di koy jaay ba mu jeex tàkk nee na yaayam di xool te mënu ci dara nee na bi nga xamee ne jaay na xar yi ba pare nag nee na mu daa di des fas bi nee na fas bi nag wax dëgg fa yàlla fas bi daanaka moo nekkoon seen lépp ndax fas bi ci lañuy bey bu heure bey jotee
fas bi lañ daan jël di ko béyee bu ñu amaan tamit yenn course yi fas bi doon na leen ko doxal te it fas bi daal maanaam ku ne xam na ne fas moom day liggéey mun nga cee takk sa saret mu lay yóbbul ay bagage ñu lay fay maanaam fas bi daal mu ngi leen doon njëriñ. nee na nag bi nga xamee ne rakku papaam bi jaay na xar yi ba pare ci la nag wëlbatikoo jël fas bi di ko waxaale waaye nee na nag bi nga xamee ne mi ngi waxaale fas bi ci la yaayam nag daal di takkee fitam daal ne ko diw fas bi moom boo ko naree jaay danga may rey mbaa ma rey la waaye du ma seetaan fas bi nga daal di koy jaay. nee na yaayam ne ko yow diw ku ñàkk yërmande nga sama bu góor tëdd feebar wàcc fi njaboot yorul dara te ba muy wér sax jàppale woo ko waaye xanaa nag su demee ba tëdd feebar mënatul boppam dara nga daal di jël juróom yi mu fi tegoon di ci suturlu nga jaay lépp ci ginnaawam yaakaar ne day dee léegi nag mu des fas bi nga xamante ne moom la ñuy suturloo nga jël fas bi ne danga koy jaay loolu moom wax dëgg fa yàlla duma la seetaan nga koy jaay xanaa boog bala nga koy jaay dangay jaar ci sama néew ba pare nga koy doog a jaay waaye fas bi doo ko jaay. nee na nag ñu jàppante ci ba mu xam ne fii nooyul nee na rakku papaam bi doog a bàyyi fas bi ma ne ko sa yaay da koo waroon a def sax depuis ba mu koy jaay xar yi kii moo yebaate yow sama feebar yor ay doom jàppale woo leen ngay jaay ay juróom waaye yow ma ne ko ca cey. nee na bi nga xamee ne yaayam jàppante na ceeg moom ba mu xam ne fii nooyul nee na mu daal di doog a bàyyi fas bi mu daal di toog nee na nag yàlla daal di leeni suturaal seen papa docteur yi taxawu ko ba seen papa daal di mujjee wér. nee na ba fii muy waxe ak yéen seen papa mi ngi dund deewul te nee na rakkam ji daa defe ne woon seen papa day dee moo tax mu gaawantu ñëwoon doon jaay jur gi. nee na nag yàlla dimbali leen seen papa daa di wér péng tane ndax feebar bi dañ cee teel a jublu. nee na seen papa daa di génn hôpital daa di ñibbisi waaye seen papa bi mu ñibbisee waxul dara ndax rek xam naa sóor ne rakkam la te it seen yaay am mi ngi dund mi ngi gis lépp te it bu waxee mun na indi ay complication. nee na seen papa boole lu ko neex ak lu ko naqari daa di bàyyi wax ji mu daa di sedd maanaam waxu ci dara. nee na nag ñu dëkkee noonu mu continuer après loolu aussi mu continuer yëfi soxorami yor xaalisam du jàppale kenn du def lu ko neex. nee na yaayam bi ko sukku jur nekk ci kër gi faale wu ko nekk Dakar daal continuer bëlow bi mu nekkee woon. nee na boo ko gisee mu changé complètement daal di def boppam booy temps woon fàtte na moom fa mu jóge woon fàtte na la ko taxoon ñu yóbbu ko Dakar pour mu dem liggéey di dundaat beneen dund maanaam daal xeeb leen xeebeel goo xam ne am na commencement waaye amul fin. nee na nag ñu dëkkee noonu souffrance beeg nakar bi ak des fois jafe-jafe dépense lépp moom mi ngi yor xaalisam di sàmba mbayaan ku ko neex mu may la ku ko neex mu bàyyi la waaye kii di frère am bi ak njabootam gestu leen ak yaayam sax bi nga xamante ne mi ngi ci kër gi. nee na nag yàlla def ba 2019 nee na 2019 kii di maamam bu jigéen bi daa di feebar maanaam maamam bi jur papaam bi nga xamee ne maamam daa dinay feebar. nee na maamam ndeysaan daa di xam ne moom mi kat mag la te feebaram bi amaana mun na cee bañ a mucc. nee na maamam bi daa di woo kii di papaam woo kii di yaayam woo leen ñoom xale yi ndeysaan dajale leen fi ci wetu ci lal ba mu tëddoon feebar. nee na maam ji ne leen man de sama feebar bi xam naa ne duma ci jóg ndax li ma yëg sama yaram xam naa ne moom wax dëgg fa yàlla instant bi su ma jógaatee ma xam ne bénéfice la. nee na maam ji daal ci teg ne daan ne waaye daal di gërëm yaayam ne ko yow de maa ngi lay ñaanal sa njaboot gi tey ji wër la yàlla nañu dund ba tekki ba yor la te it gëm naa ne dinañ tekki ba daal di lay yor ndax maanaam taxawu nga ma ci biir taxaw nga ma ci biti suturaal nga ma ci biir suturaal ma ci biti. nee na daal di gestu papaam ne ko yow tamit maa ngi lay ñaanal bu baax a baax ndax it wax dëgg fa yàlla taxawu nga ma malgré li nga yor bariwul waaye li nga yor mu néew mu tuut yaa ngi ko bokk ak man toog uuf sa njaboot ak man mii sa yaay di ñu taxaw loo am nga indi ko daal di koy bokk ak ñun. maa ngi la koy ñaanal nag sa njaboot gi dinañ dund ba tekki ba teral la te seen lépp di nga ko fekke ndax gis ngeen papa ji feebaroon na ba frère bi defe ne day dee mu ne ko te sa njaboot gi maa ngi lay ñaanal seen mën-mën ak seen am-am yàlla na nga ko fekke ba ñu teral la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. nee na nag bi maam ji waxee loolu ba pare daal di yëngal bopp ndeysaan daan ne waaye diw de ba keroog muy dee diw ci ati torox lay dëkk ndax diw
dafa nekk Dakar fàtte ma man mi yaayam yow mii di magam yor fi sa jabar ak say doom sa loxo jotul sa ginnaaw mu fàtte la ak jëf yu ñaaw yim lay jëf nga di ko muñ ndax man ndax xam naa ne man rek maa tax ngay muñ jëf yu ñaaw yim lay def waaye nag man maa la ko wax fii man seen waajur ba keroog muy dee dara lu faj aajoom du ko am te lépp lu mu yaakaar dina tas ndax nit ku bon la nee na nag maam ji daal di wax loolu ba papaam ak yaayam sax naan ko bul wax loolu danga koo mere rek waaye sa doom la ñaanal ko rek yàlla gindi ko nee na xanaa tegaatuñ ci ay fan kii di maamam daal di génn àddina nee na bi nga xamee ne maamam génn na àddina nag ñu dëkkee noonu ñoom xale yi ki nga xam ne moo indi histoire bi ak ñaari magami nee na ba yàlla def tey actuellement nii léegi màgg nañu ay magum jëmm la ndax moom mi nga xamante ne moo indi histoire bi moo ci gën a nekk xale te gis ngeen am na jëkkër ba jëkkër ji doon ko dunduloo ay jafe-jafe ba mu jaarale ko émission nettali ba jëkkër ji léegi changé na mi ngi koy toppatoo bëgg ko lool ba fas yéene koo xewal après Tabaski nee na kanta taawu yaayam bi nga xamante ne rakku papaam bi dafa sonaloon taawu yaayam bi nee na kooku actuellement nii am na 25 ans am na jabar nee na ki nga xamante ne moo ci topp am na 22 ans moom tamit am na jabar nee na nag àddina fii muy waxee ak yéen nag nee na bul bi dafa daal di tourner ndax nee na bul bi nan la tourner mooy taawu yaayam bi am 25 ans te am jabar te xam ngeen ne ba mu nekkee xale rakku papaam bi da doon sonal taawu yaayam boobu nee na taawu yaayam bi actuellement nii am na liggéey bu baax takk na jabaram ba daal di tabax këram gu rafet a rafet ba kër gi ay finition moo ci des léegi taawu yaayam bi dafa décider jël papaam ak yaayam ak rakkam bu góor bi yor jabaram tamit ci kër gi daal di leen yóbbu ñu toxu ci kër gu bees gi kanta këru famille bi ñu daal di koy bàyyi ndax këru famille bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk ak seen rakku papa bi nee na nag seen rakku papa bi moom dafa mel ni ñaan bi ko yaayam ñaanaloon dafa mel ni balu fetel ba yaayam génnee àddina yàggul dara ci la perte liggéeyam bi taxoon mu bew à Dakar ba fii muy waxeek ñun nee na rakku papaam bi amatul dara d'ailleurs sax dafa daal di ñibbisi ca village ba toog fa ak jabaram nee na nag fii muy waxee ak yéen yaayam ak papaam toxooguñu ci kër gu bees gi magam bu góor bi tabax te 25 ans la daal di am nee na nag nii yaayam ak jabaru rakku papaam bi ñooy ayloo ca kër ga waaye nee na rakku papaam bi léegi su jabar ji ayee dërëm bu jabar ji togg du ko am xorom ci cin sax du ko am te nee na ay jamono ñoom ñoo doon dund lu tar loolu te seen rakku papa bi amoon xaalis nangu leen a dimbali léegi nag nee na bul bi tourné na parfois jabaru rakku papam bi day aye rakku papaam bi du am sax dépense bu mu ko jox nee na bu ko defee nag moom xale bu jigéen bi nee na day wax yaayam comme moom dafa sëyi nekkul ca kër ga day wax yaayam ne ko yaay bu fekkee ne aye woo kee moo aye lépp loo am rek bokk ko ak moom nga bañ koo topp ndax nag àddina amul solo nee na bu ko defee yaayam muy jël dépense daal di koy jox ki nga xamante ne moo di rakku papaam bi nee na jabaru rakku papaam bi plutôt nee na jabaru rakku papaam bi nag malgré ñu ngi koy dimbali moom tamit ndax jëkkëram yoratul waaye nee na daf cee boole soxor boo xamante ne am na commencement waaye amul fin xam nga des fois ma ne leen am na couple yoo xamante ne yàllaay xam boole certes nag des fois nga gis jabar baax jëkkër bon wala jëkkër bon jabar baax mais am na ñoo xamante ne yàlla ku mel ni ñoom la leen di may ndax seen bon fi mu egg jabar ju mel ni ñoom ci soxor la leen di may loolu ñu lay dimbali amoo dépense ñu lay jàppale dépense ngay soxor ma ne ko ca cey nee na boole ci soxor goo xamante ne ndax nee na jamono yee paase rek dafa fexe woon ba daal di jëndal yaay ji lal ndax gis ngeen léegi macha allah jëkkër ji bëgg na ko ba di ko toppatoo nee na bi nga xamee ne commandel na yaay ji lal ba lal bi pare nee na mu daal di koy yónnee yaay ji bi mu ko yónnee wee yaay ji nee na jour boobu wujju peccoor ga yaay ji da cee mer ba mel ni sax ku ci tongu yaay ji ndax lal bi nga xamante ne yónnee na ko yaay ji nee na moom nag mi nga xamante ne mooy ku jigéen ki léegi alhamdulilah jëkkëram ba mu seetaanee nettali ba tey mi ngi koy toppatoo ba pare nee na yàlla may na ko liggéey moom xale bu jigéen bi mi ngi liggéey jëkkëram ji mu nekkal sax yaakaarul ci moom liggéeyam bi ci la focus boole kook sëyam lu mu am mu defal ko boppam ci liggéey bi nee na magam bu góor bi aussi wax dëgg fa yàlla moom it mi ngi liggéey mi ngi Dakar am na jabaram ba tabax na këram foofu ca village ba léegi kër gi daal di pare ba mu yóbbu ca papaam ak yaayam ca kër gu bees ga génne leen ca kër famille ba bu ko defee këru famille ba ñu bàyyi kook seen rakku papa boobu ak jabaram waaye nee na lan moo gën a tax mbokku internautes yi mu daal di indi nettali
nettali bi émission nettali comme nag alhamdulilah ñaan bi leen seen maam ñaanaloon nangu na ba ñoom ñett ñëpp ñu ngi liggéey maanaam ku góor ku mag mi ngi liggéey moom d'ailleurs tabax na kër ba pare ki ci topp aussi mi ngi ak jabaram mi ngi suturlu mi ngi liggéey moom xale bu jigéen bi sëyam a xawoon a metti sëy bi alhamdulilah defaru na ba moom it am na liggéeyam wax dëgg yàlla ba gis ngeen sax commandeel na yaayam lal nee na kon léegi tuutee ok lenn rek moo tax mu indi nettali bi émission nettali ndax nee na ñoom dañoo xaw a dencal seen rakku papa bi rancunier maanaam dañ koo dencal rancunier soo gisee mu ne yaay ji na dimbali wujju peccoor gaam bi xëy na wujju peccoor ga bi muy def yooyu boobu moom sëy séegul xanaa moom it dafa ñëw commencé di indi ay soxor waaye ñoom ba léegi nee nañu pardonné wuñu seen rakku papa bi ndax yëfi soxor yim leen doon def ak yi ko maltraitance yim leen doon def surtout ak taaw bu góor bi nee na taaw bu góor bi moom kooku won na ko lu ne rakku papa ji won na ko lu ne nee na looloo tax nag ñu daal di dencal rakku papa ji rancunier nee na nag mbokku internet di lan moo tax mu indi fi nettali bi pour wax leen rancunier boobu ñu dencal seen rakki papa ndax loolu war na wala dañ koo war a bañ a topp lépp lu ñu am ñu bokk ko moom defal ko baal ko te yàlla tax ndax nee na rakku papa ji instant bi soo ko gisee vraiment danga koy yërëm nee na lu tax nga koy yërëm ndax nee na soo ko gisee dafa jeex tàkk ndax amatul danga koy yéene sarax nee na beneen bi aussi su xew amee ndeysaan ñu ci bëri rakkam yi sax dañu yàlla dina leen may lu ñu jëndee xar waaye rakku papaam bi lu mu jëndee ginaar sax du ko am tellement que dafa yoratul dara ba dara booloo jeex nee na nag ñoom tamit ñu koy seetaan nee na bu xew amee rakku papa ji day làkkatu bañ a ñëw ci xew bi lu tax muy làkkatu bañ a ñëw ci xew bi tellement que ni mu futee ba ku ko gis yéene ko sarax looloo tax du nangoo ñëw ci xew bi ndax situation bu metti bi nga xamante ne moom lay dund xale bu jigéen bi nag nee na ndax rancunier boobu ñu am ci ñoom ba ci moom ba di ko seetaan nangu wuñ koo dimbali ci dara ndax ñoom tamit loolu war na wala déet nee na nag lenn rek lay bañ ñoom tamit ñu topp seen mer ba def loo xamante ne bu ëllëgee mun naa këppwaat seen kaw nee na looloo tax mu indi ko pour ngeen jàppale leen ci conseil ndax nag malgré léegi ay mature nañu ay magum jëmm lañu waaye it ay xale lañu ndax ki ci gën a mag 25 ans la am ki ci topp 22 ans moom mi ci topp nag waxul aasam muy ku jigéen ki en tout cas voix xale bu jigéen bu ndaw la moom la yor quand même nee na nag mu leen di wax rek seen conseil ndax ñoom li ñu décidé seetaan ko bàyyi kook situation bu metti bi muy dund baax na wala baaxul ndax nee na xel motul ba tax na mu ne leen da leen di laaj seen xalaat ndax ñoom tamit bëggul bu ëllëgee ñu def lépp loo xamante ne bu ëllëgee maanaam mbugalu suñu borom mun na leen cee dal maanaam biñ ko tanee léegi ndax dañu ko war a seetaan comme lu bon loolu la leen lebaloon wala dañ ko war a bañ a topp jàppale ko te yàlla rek tax beneen bi aussi nee na bëgg na aussi lépp lu ngeen leen di conseiller dina ko jël transféré ko magam ju góor ji nekk à Dakar te am 25 ans tey yàlla dimbali ko mu am këram ca village ba war faa yóbbu ay waajuram kooku tamit mu transféré ko ngeen conseiller ko pour moom tamit mu bañ a dugg daray caaxaan te moytu bu baax a baax te xam ne àdduna bi lépp loo fi def ci ñaawteef rek yàlla mun na la koo daal di delloo maanaam daal xale bi ni mu waxee dafa bëgg a ñaax mag bu góor bi aussi pour mag bu góor bi gën a góorgóorlu gën a xam ne kon boo nekkee yàlla bu la mayee nga dem fenn di liggéey bul fàtte sa cosaan comme ni nga xamee ne noonu la seen rakku papa bi daal di def ak sonal gim leen sonaloon xale yi daal ci gàttal dañuy bañ a juum maanaam dañuy bañ a topp seen mer wala def leneen loo xamante ne dina leen juumloo ëllëg comme xale bi léegi bul bi tourné na moom moo nekk Dakar rakku papa ji dellu ca dëkk ba amatul dara ndax xale bi dafa koo war a seetaan comme ni mu leen seetaanee woon wala xale bi dafa war di ko jàppale balaa ëllëg moom it mu soxla ku ko jàppale du ko am maanaam daal xale yi dañuy bañ a juum d'après ni ma ko gisee ay ca mi ngi noonu soxna si ñu lay jaajëfal bu baax a baax mbokku internet yi mi ngi xaar seen conseil beneen bi mooy remercier na leen bu baax a baax ndax nee na tey alhamdulilah fii la indi woon nettaleem wax leen ni ko jëkkër ji doon torturer ak ni ko jëkkër ji doon waaxoo di ko booleeg yaayam yaay ji di ko gëm di ko xas guddi di ko xas bëccëg mais nee na bëccëg ba jëkkër ji seetaanee émission bi gis yéen internet yi seeni ay commentaire nee na bëccëg googu la jëkkër ji toog ak moom waxtaan ak moom ne ko lépp lay bàyyi dina ko téye te yàlla tax rawatina nag mu nekk doomu ndijaay ak doomu bàjjan ba tey tout est ok mi ngi liggéey ba gis ngeen liggéey bi sax mi ngi ciy jàppale yaayam changel yaayam lal daal di ko koy defal ay ca mi ngi noonu kon nag internet yi loolu am ngeen si ndam vraiment parce que nag fekk nit ku nekk situation ngeen jàppale ko tey ba mu nekk ci
di sant yàlla alhamdulilah. lenn rek nag laa ko wax nañu invité ci ngénte li de laax bi nañu invité ñun waa nettali ak yéen internet yi nga xamante ne yéen a ko jox seen conseil tey ba jëkkër ji daal di dellu jëkkër ji aussi ñu koy félicité parce que nit du rëy nit boo xoolee ne yow yaa nekkul ci yoon suñ la delloosee da ngay daal di nangoo delloosi loolu moo am solo jëkkër ji aussi ñu koy félicité góor ñi nga xamante ne ñu ngi maltraité seen jabar yépp ñu ngi leen di ñaan ñu daal di roy ci jëkkëru xale bu góor bi ndax moom ba mu nekkulee ci yoon bi mu gisee commentaire internet di wax dëgg fa yàlla toppatoo na jabaram ba jabaram a dellusiwaat nee na léegi alhamdulilah tout est ok ñu koy félicité bu baax a baax surtout nag di wax góor ñépp bépp góor bu rëy nangu woo suufe comprendre sa jabar jàppalanteeg sa jabar nga daal di dellu te xam ne àddina amul solo ki la yàlla booleel téye ko parce que bu fekkee dangaa gis keneen nga jàpp ne kooku moo gën a rafet sa jabar ba tax ngay maltraité sa jabar yaa ngi juum benn jigéen ñaawul jigéen bu defaru daal di rafet jigéen bu am coach bu baax rek tey tege ci yoon parce que gis ngeen jigéen dafa soxla wéeruwaay maanaam dafa soxla affection dafa soxla ki mu nekkal di ko comprendre di ko soutenir di ko jàppale c'est pas soutenir du financièrement kese mais le fait que nga jege sa jabar di ko conseiller di dalal xelam loolu ci soutenance la bokk te loolu boo ko defee xelam dina gën a dal le fait que nag xel mi di dal di nga gis dina am temps wu defaru dina am envie de vivre maanaam joie de vivre di nga gis muy defaru di tas ay cheveux am wala des fois muy jënd ay robe yu rafet pour gën la charmer wala muy jënd ay nuisettes yu rafet pour gën a dund ak yow lu neex mais bu fekkee ne ndaw si amul jàmm xelam dalul taar bi day wàññeeku yow bu ko defee nag nga gis ne kii léegi dafa ñaaw xaaral ma xooli ci biti déedéet sa jabar boo ko souteniree rek barki yàlla moo dàq ña ngay xooli ca mbedd ma soo ko souteniree na nga ko war a souteniree jàppale ko xel mi day dal mu jongo ma rafet am envie defaru mais bu fekkee ne sa jabar moom bu defaroo nit ki bu xelam dalul rek du tala defaru sangu bu set sax du ko tal gis nga yi ngeen ni gis ni yëpp tal la tal maanaam des fois parce que nit des fois nga gis lu bëgg solo am bis yoo xam ne doo ko tal ndax day am lu la préoccupé ba ngeen baal ma nag man xam nga ni may prononcer samay mots moo tax bu leen wax ne mot bii ni ma koy waxee parce que sama accent moo mel noonu da ngeen di xam ne nag tukulóor laa sama accent bi moo xaw a takk tuuti tukulóor bien vrai que nduddu jéeri laa léegi nag liy préoccupé xel mi loolooy tax du am temps wu solu du am temps wu defaru parce que des fois nga gis ku jongo ma koo xam ne foo ko fekk day defaru mais des fois nga fekk ko mu toog talul dara fiij boobu bi ndax jour boobu talu ko yenn yi tal la tal nag mooy yéen góor ñi yéen a war a dalal xelu jigéen ñi soutenir leen bu seen xel dalee rek dañuy defaru ba mu baax dañuy am envie ngeen wàcc ñu sañse won leen sañse yi mais bu fekkee ne bu ngeen wàccee yéen a ngi fas kanam yéen a ngi gëdd yéen a ngi dóore yéen a ngi ku xaw ma nu ñu ko waxee kuntaaba ku jigéen ki du am envie solu du am envie def dara léegi nag bu ko defee nga naan waa dafa bàyyeeku fekk xel mi dalul jigéen xel mu dal la soxla d'abord bu xel mi dalee rek lépp lu ngeen bëgg ci moom dina ko def mais nag bu xel mi dalul aussi wax dëgg fa yàlla li mu bëgg carrément ndax ñun ñii ñëpp xam nañ ko des fois nga am lu la metti solu sax jour boobu doo ko tal boo sangoo sa benn sërëg sa benn tiset ngay toog mer doo ko tal te fekk ñëpp xamee nañ la sañse kon nag góor ñi dalal leen xelu jigéen ñi waa ji ñu ngi koy félicité bu baax a baax ay ca mi ngi noonu mbokk internet di leen jaajëfal bu baax a baax di fàttali internet di aussi histoire yi dañ koy toppalante parce que dafa am histoire yoo xamante ne bu jiitoo dañuy xaar boobu bi nga xamante ne ñoo la jiitu dañuy jàllale yooyu après nag ñu doog cee teg sa histoire mi ngi noonu pour ñi nga xamante ne dañuy réclamer seen histoire duggagul certes dañ koy daal di toppalante bu egsee rek incha allah rabbi dinañ ko daal di dugal histoire yëpp gis nañ ko bàyyi nañ ci xel déjà commencé nañ koo déglu sax mais bi nga xamante ne moom la ñuy raconter boobu la ñuy déglu attentivement bu ñu dégloo boobu attentivement nag ñu doog a song bi nga xamante ne moo si topp pour ñi nga xamante ne seen histoire envoyé nañ ko récemment ñu bàyyi ci xel bañ a yàkkamti te xam ne incha allah seen histoire dina ñëw incha allah ayca di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal internautes yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel émission nettali ma leen di nuyu bu baax a baax góor ak jigéen mag ak ndaw cat ba cat ma leen di nuyu Seynabou Diawara fële ca Sokone maa ngi koy nuyu bu baax a baax Seynabou chaque jour ma daal di jaawale sa tur bi waaye tey moom jàpp naa ko Seynabou Diawara maa ngi lay nuyu Nogay moom tamit defe naa bitim réew la nekk Nogay maa ngi lay nuyu ma jumelle d'amour maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi moom ñoo bokk benn bisu anniversaire Nogay maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye di leen ziar yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku ma doon tudd rek ak ku ma tuddul képp kuy bàyyi sa commentaire ci émission nettali maa ngi lay ziar bu baax a baax góor ak jigéen mag ak ndaw a bàyyiwuma kenn ay ci mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax
baax a baax nee naa leen saa su ne rek may am mbégte si yéen rawatina nag bi xale bi ne seen conseil tax na jëkkër ji dellu si vraiment dama gën a kontaan ci mbokku internet di kontaan naa ci yéen bu baax a baax yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax mu feggoo ak Debbo di leen di ziar bu baax a baax daal di nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café